La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana yaramal sayja. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin. Ikhwatal iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant goo xam ne amul ab, amul tàmbaliwaay, amul jeexluwaay, ndax yàlla moo ñu wax ne wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. li ma leen defal su ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a takk. kon bu ñu koy sant gi du am limite. nañ ko sant gu yeyoo ak màggaayam ak xéewalam yi ñu defal. naka noonu itam julli gi mu ñu santoon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënuñu koo matale, moo tax ñu ñaan ko julli googu mu defal ñu ko ci moom ak i saxaabaam ak i ñoñam ba bés penc ñu daje mu bëggal ñu incha allah. nuyoo boobu itam nuyoo la boo xam ne amala ñeel bépp jullit bu nekk ci kaw suuf, waaye itam xaasa la ci kuréel bi nga xamante ni bii ñoom ñooy saytu liggéey bi muy waa Ahlul Laay te ki nekk seen bopp muy Chérif Abdullah al Khalifa al am ayadahullah wa nasara wa taala baqaa. ñu nuyu ko moom ak njabootam, waaye sukkandiku ci moom nuyu mbooleem xulafa yi nekk ci Sénégal mbaa ñu nekk ci kaw suuf di ay kilifa yoo xam ne dañu jiite ay mbooloo jullit. yal na yàlla jàppal leen, yal na yàlla dimbal leen, yal na yàlla déggal leen ak seen njaboot. di profité ci occasion bi itam di joxe suñu sant ci ndigalu kilifa yi ak suñu ngërëm ak suñu nuyoo mbooloo mi ñuy wax comité scientifique Ahlullah te ay ndaw ëpp ci taxaw rek ngir liggéeyal yàlla, ngir liggéeyal diine. te damay bëgge toujours ne yàlla nañ bokk ci yonent bi bëgg la woon ci yoonu Mahdi alayhi salaam, mooy wala hu rijaalun ilaahiyuuna yu'ayyiduuna jooju. yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne yonent bi daa waxoon ne bu Mahdi yu ñëwee ñoom ñoo koy jàppale ci woote bi, tasaare woote bi. yàlla nañ ci bokk ñoo xam ne duñu noppalu guddi ak bëccëg, te ci seen biir itam ñi nga xam ne ñooy def enregistrement bi tey bokk ci ak seen yeneen i naataango yëngatu yi dina jépp. te boo seetlee seen yëngatu boo leen laajee dañuy wax ne laa nasalukum ajran, sàkkuwuñ ci pay, li ñuy def rek dañ koy def li wàccillah. kon yàlla na yàlla fay leen. ndokkel leen itam ci weeru tedd bi muy weeru koor bi nga xamante ni bii soloom dafa rëy lool. xëy na dina feeñ ci waxtaan wi muy àtte weeru koor. weer yi moo tudd Ramadan, koor gi moo tudd sawmu. maanaam mënoon nañoo woor ci beneen weer bu tudd neneen. kon Ramadan turu weer la, sawmu mooy koor gi. lu tax ñuy woor, lan mooy njariñu woor? suñu boroom moo digle koor, kon dañuy wax ne koor farata la. lu tax mu nekk farata ak lan moo di farata? lu suñu boroom digle nga xam ne def ko dafa war, soo ko defee am tuyaaba, soo ko deful am bàkkaar, loolu la ñuy wax ci farata. bokkul ak fardu ayni bi nga xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñenn ñi. kii moom farata boo xam ne kenn ku ne dafa war ci yow nga def ko am ci tuyaaba, soo ko bàyyee da ngay am bàkkaar. ndax suñu boroom ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim moom moo wax ne yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyaam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquun. suñu boroom moo wax ne farataal naa ci yéen way gëm yi koor comme ni ma ko defe woon ci ñi leen jiitu. kon mu wane ne ñun jëkkuñu fee woor, am nañu daan woor ñoo ñu jiitu. baatu sawmu nag muy koor googu définition bi yaatu na, mooy nga bàyyi dara. ku jàpp woon sax nangootoo wax nga ne dama woor, dañ naan moom nangootu la wax ne dafa woor. bu boobaa day woor ci wax, comme ni ka Sayda Mariama
mi nga xamante ni bii mooy soxna su tedd sa defoon waxoon ko inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallimal yawma insiya. boobu dafa jàpp bañ a wax ngir tuuma yuñ koy tuumaal suñu boroom digal ko na noppi mu ne dama woor kon ci wax. kon loo doon def ba yàgg nga bàyyi ko rek loolu la ñuy wax woor. bu dee ci nag ci islaam mooy da ngay bàyyi lekk bàyyi naan dale ko ci fajar ba janta so, waaye itam nga bàyyi waale itam lépp lu yàq koor ci wax ak ci jëf. xëy na ci détail mën na feeñ ci kanam. kon suñu boroom moo ñu ko sant, kon def gi warugar la, ñàkk kaa def day jur bàkkaar. mais nag bu ñu seetloo yàlla toujours laa tuhammilnaa maa laa taaqata lanaa bihi jooju mu ñu wax nañu koy ñaan dañu koy defal. moo yàlla du teg kenn lu mu mënul. même bu koor jotee ñi ko mënul jarul ñuy tiit wala ñuy jaaxle, solution am na pour kenn ku ne woor ni mu ko mane. lu tax ñuy woor? suñu boroom moo tontu ndax moo wax ne la'allakum tattaquun. dama leen di woorloo man mi nga xam ne maay seen boroom, ndax bu koor gi jeexee wala bu ngeen wooree ba pare ngeen jële ci li ñuy wax taxwa. taxwa googu nag ku ko doon waxtaane mën nga ci waxtaan fii ba suba, fii ba weer yu dee, fii ba déwén te du jeex, ndax maanaa yu bari yu mu làq. mu mel ne kon koo xam ne da nga am jafe-jafe pour ragal yàlla, maanaam sax ragal yàlla dëgërul, ndekete boo jaaree ci koor man nga fàggu ragal yàlla subhanahu wa taala. ragal suñu boroom nag du ragal goo koy moyto wala di ko daw, mais ragalu respect lay doon diggante soppe ak ki mu sopp. moo tax imaam Ali bañ ko laajee nga xam ne moom moo nekk baabul ulum, yonent bi mooy xam-xam, Aliou di bunt bi, daf ko tënk rek daan ne taxwaa day alxawfu min al jalil la, ak xukmu bit tanzil, ak rida bil xalil, ak al istidaad li yawmi rahil la. ku ko dajale day ragal nga yàlla. mooy kan? mu ne mooy koo xam ne da nga bàyyi xel sa boroom ba doo ko yeb, doo ko tooñ, da nga koy rus, da nga koy respecté, doo ko jàll fenn. lim bëgg ci ngay ne, lim bëggul doo fa nekk. soo ci paree nga teg ci alxuraan message bi nga xam ne suñu boroom daf ñu ko jox, li nekk ci biir nga appliqué ko ci sa dund ba kere ngay génn àddina. ñetteel ba mu ne loo am na la doy. fi mu ne yooyu ma wax yëpp nag bu ci manqué, dafa mel ni Aliou dafa wax ne sa ragal yàlla dafay xaw a manqué. maanaam nit ku doylu mandarga la ci mandarga yi am ragal yàlla, kon ku doyluwul mandarga la muy wane sa ragal yàlla manqué na. ñeenteel bi mu ko tëjee nag, te boobu itam baax na nit ki di ko jéem a am, mooy nga góorgóorlu di fexe ba préparé wu ngir bés penc. booy préparé voyage tey kum ci doon ñun nga war a tukki, war a dugg avion, boo seetloo semaine bi yëpp wala bëccëg bi yëpp wala guddi gi yëpp da ngay préparé say bagage pour bañ tarder sa rendez-vous, ak itam bañ a dem ba àgg waroon na yóbbu dara fàtte ko. su naa luy ne kon kenn ku ne saa su ne mën nay préparé yowmal xiyaam, jàpp ne mën naa taxaw ci moom tey wala suba, ndax koo xam ne faatu nga rek daanaka sa mbir yëpp dafay daal di taxaw. ku boole ñeent yooyu am nga ragal yàlla. ku bëgg ñeent yooyu nag suñu borom nee na da ngay woor la'allakum tattaqun, yàlla na ko yàlla defal. naka noonu itam bu ngeen seetloo suñu borom bari na lum ñuy digal te fekk moom amu ci dara, mais dafa fonk koor ba waxal boppam ne koor man maa koy fayal sama bopp, dara doxul sama diggante, utuma intermédiaire sama diggante ak aji woor ji. dina feeñ même ci kanam sax ci bu ko dee ñaan mu wax ko ni mu koy ñaane, mais waxal na boppam ne koor moom da ngay ñëw mais laa la koy fay, duma ko jaarale fenn. kon amati na njariñ. mu waxaat ba tey ne jullit bi su fekkente ni bi dafa bëgg a dem ci boroomam, dafa am li ñuy wax ay pesanteur, maanaam yoo xam ne dañ koy tiire mu jëm ci suuf, te moom dafa bëgg a jëm ci kaw. loolu misaal la rek, mais suñu boroom mu ngi ci fépp. maanaam saa boo bëggee yéeg jëm ci suñu boroom
am na yu lay tiire ba doo àgg. yooyu nag mooy seytaane ak i mbokkam. mën nañ nekk ay jëmma di ay jinne, mun nañ nekk ay jëmma di ay nit, mais mun nañ nekk itam ay objet ak ay bëgg-bëgg, rawatina yow sa bakken. ma jox ci benn misaal rek, bari na loo xam ne seytaane yëgul sax bi nga koy def, mais sa bakken moo la ci dugal, mooy sa bëgg-bëgg bakken moom nga topp. léeg-léeg kon sa bëgg-bëgg bakken mooy gën a fort sax seytaane ci yow. moo tax suñu boroom jàngal ñu ne seen noon, seen bakken noon la ci yéen. nit nag bu xamee noonam daf koy moytu. sa noon nag mooy bi ànd ak yow nga xam ne day bëgg loo xam ne yàlla bëgg ko. lay tax nga mën koo duma nag, koor dafa bokk jumtukaay wala ngànnaay yi gën a baax pour duma sa bakken. xeex sa bakken lu metti la. xanaa loolu ci la ñuy comprendre sallallahu alayhi wa sallam démb ba mu waxee xaraj na minal jihaadil ak asxar ilal jihaadil akbar. ñu ngi jóge ci bataay bu ndaw bi, muy xeex bu ndaw jëm ci xeex bu mag. bi mu ko waxee saxaaba yi dañoo jaaxle, ndax xeex boo xam ne da ngay dem ñu jam la mbaa ñu rey la, wala nga rey mbaa nga jam. famille yu bari tas ci. yonent bi naan ci bataay bu ndaw lañ jóge, bataay bu mag bi xanaa bu ñëwee kon kenn du fi des. ñu jaaxle ne ko waa lan mooy bataay bu mag bee mag, mu ne mooy jihaadu nafsi. Seydina Limaam alayhi salaam bi mu ñëwee ci mujjug jamono dina maay Mahdi yu bi ngeen doon xaar, dafa wax ne itam combat yu jëkk ñu daan def di reyante di tuur deret ak a faat ak a jam, mu ne man yoon bii ma ñëwee nekk Mahdiyul Muntazar loolu bokk ci. waaye nag il faut ñu jihaad. ñu nekk nu ñuy jihaade, mu ne kenn ku ne jihaad ak bakkanam, xeex ak bakkanam. ku not sa bakkan rek dem ci suñu borom subhanahu wa taala, te ku not sa bakkan tam dina néew looy lor beneen bakkan. koor dafa bokk ci jumtukaay yu dëgër yu efficace pour nit not bakkanam. am na sax xikam yu ñuy nettali ne ba yàlla bindee bakkan daka ne man maay kan, yow yaay kan, mu nekk man maay man, yow yaay yow, mu nekk mu dugalaat ko beneen punition bu gën a tar, laajaat ko même laaj, mu nekk man a man, yow a yow. suñu borom ne ko xaaral, daal di koy xiifal ba mu sonn lool loof, mu neeti ko yaay kan, mu nekk mu delloo ko mbir ya, ne ko yaay yow, yaay lépp. tekki ne moom du dara, parce que suñu boroom ci tawxiid daf cay baax jaam bi àgg ci gëm ba egg ci darajatul fanaa, te loolu mooy tekki laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. mooy lu dul yàlla du dara, yàlla rekk mooy dara. moo tax sensu laa ilaha illallah itam doon na baax waa ahlulaay di ko jàngat bu baax a baax, dugal ko seeni xol. sinon da ngay wax laa ilaha illallah pare di weddiwaat sa bopp, parce que am na loo xam ne soo gëmee laa ilaha illallah du la déranger. nit ki bu wooree li wér te wóor mooy du mën a bakkanam bu fekkee koor gi sell na, parce que bakkanam bëggoon na lekk, bëggoon na naan, mu punir ko. bakkanam bëggoon na waxi caaxaan, ay tànkam bëggoon na demi ci ay caaxaan, mu punir leen du ngeen fa dem. Sénégal sa am na fi aada bu rafet boo xam ne ñaare, te loolu dafay dëpp ak benn xadis, mooy bari na ñiy woor ñëpp boo seetloo dañuy baax. waaw dañuy am jikko yu doy waar bu ñu wooru, mais bu ñu wooree dañuy baax. baax googu ñuy baax résultat koor gi la. moo taxoon bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngalee ni ñuy woore, muy wax ne bu leen xuloo bu leen xeex. bu nit dëgëree bopp bu bëgg laa song xuloo wala xeex, na nga ko wax inni saayim, man damaa woor. Sénégalais yi jël nañ jikko boobu, macha allah, yàlla nañ ci sax, te mooy rek man damaa woor, bàyyi li nga def waaye damaa woor. ça veut dire que mooy même bu dee ay caaxaan sax dafay wax bàyyi li nga def damaa woor. kon nag su ma yeboo ma ne koor buñ ñu ko santul woon sax jaroon nañu ko ñu di ko def. moo tax ñi xam njariñu koor ci mag ñu baax ñi li ñu koy sàlloo bari lool. mag ñu baax ñi day du ñu génn weer te wooruñu, te itam am na ci ñoo xamante ne bii sax seen ak woor moo ëpp seen ak dog. am ñoo xam dañ koy alterner woor tey suba ñu dog et cetera et cetera. waaye ñi nga xamante ne bii nag dañoo sant yeneen sant yi nga xam ne mënuñu loolu,
ñoom wax dëgg yàlla bu ñu lekkee fukki weer ak benn nañu góorgóorlu benn bi ñu sellal ko mu nekk promotion ci ñoom mu nekk weeru entretien ci ñoom bu ko defee seen organu yaram yi ndax lenn lu ne am na entretien yaram nag mooy koor entretien xol mooy zikrullaahi kon ku boole ñaar yooyu ci weeru koor am naa yaakaar ne di nga àgg ci ragal suñu borom gi yàlla wax ne la'allakum tattaqun xam naa ni ñuy woore même bu fi xajul ci waxtaan dinaa ko jéem a tënk bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi waxu caaxaan bàyyi dem ci ay caaxaan bàyyi daal lépp loo xam ne dafay dox sa diggante ak jegeñ suñu boroom nga dale ko nag bu fajar xare ba janta so bu fajar xare nag ajuwul ci nodd ndax bu rajo yi paanee moo tax mais da ngay xam waxtu bu fajar xare nga xam ne heure bii lay xar ñu ut ay montre yu baax ñu régler ko bay moytoo ndékki bu jant sowee itam même boo déggul nodd nañu am ay heure yu baax ñu régler ay montre yu baax pour bu jant sowee ñu mën a dog ci diggante bi nag soo góorgóorloo ba lekkoo fi naanoo fi waxoo fi ay caaxaan defoo fi ay caaxaan na nga ci yokkaale itam feesal say waxtu loo xam ne da nga ci amee tuyaaba lu mel ne jàng alxuraan lu mel ne zikkar lu mel ne def lu baax wax lu baax waaye itam day ci boole itam tabe ci aw ñam ndax Aïcha moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabe woon la mais bu weeru koor ñëwee ci lay gën a tabe moo taxoon mu daan wax naan bu koor ñëwee lu ngeen am def leen ko ku dem sax ba amoo loo joxe te bëgg tuyaa ba mu ne même boo amoon benn tàndarma booy dogoo xaral ka ci digg bi nga joxe ka boobaa da ngay am tuyaa bay ku dënale donte li nga am bariwul waaye innamal a'maalu binniyaat yàlla yéene lay fay yooyu ñu wax ne nag da nga ko war a bàyyi soo ko dee def dafay yàq sa koor yenn yi muy lekk yi ak naan yi am na ci yoo xam ne boo ko defee sa koor du yàqu de mais sa tuyaa ba dafay néew jombul borom xam-xam daay ñëw pour gën ko détailler ay fan la itam benn fan lay commencé ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala ba fanweer ayyaaman ma'duudaat yow mi feebar soo mënta woor te mu wóor ne mënoo woor médicalement ñu justifié ko mën nga kaa leb ba bu koor gi jeexee saa boo tanee nga fay su la wóoree nag feebar la boo xam ne du wér te mënta ànd ak koor te ñu certifié ko bu boobaa dootoo woor faaw ndax mënoo ko mais saa boo wooree ba ngoon nga leel benn miskin boo xoolee ci dëkk bi palaat boo xam ne bu ci nit sukkee suur lu muy jar donte 1000 francs la chaque jour nga génne ko saraxe ko mu nekk sa fidya ku mën a woor nag nga woor moo gën weeru koor li na ci biir ci ay ngëneel bari na benn laa ciy jël ndax waxtu wi mooy jël alxuraan wàcc lan mooy alxuraan mooy léppi constitution yu suñu borom joxe pour doomu aadama war ci dunde ci kaw suuf ba ko yàllay wàccee weeru koor la taamu te xam ngeen alxuraan tam dustuur la yoon la woo xam ne ku ci jaar da ngay texe te da ngay dajak suñu borom mu gërëm la mu am ci itam ay fàggu teef yoo xam ne koor amaale naka soo sellalee foofu laay daaneele mooy képp koo xam ne te nit ñi duñ ko bàyyi xel da nga amoon habitude yu baaxul ñëpp wax ne baaxul wala yow sa bopp nga xam ne baaxul incha allah bu koor ñëwee nga décider bàyyi ko te jéem ko yàlla mën na laa di wax ci njëriñu koor gi nga xam ne di nga ci mën a sukkandikoo pour yéwénal sa ay mbir dafa amaat beneen secret buñ ci yàlla baaxee suñu boroom daf ñoo sopp ndeysaan daf ñoo bëgg te itam bëggul ñu loru buur boo xam ne moo la bind moom la ne la jaamu ma ñaan ma may la loolu amul fenn waaw ñii ñaan ñëpp xam nañ ne nit ki boo ko ñaanee ñaanaat ko bu yàggee bu la gisee day daw wala fitam day suñu borom nag nee na man bala maa kontaan nga ñaan ma ci biir ñaan gi mu jàngal la noo koy ñaane muy a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa idha sa'alaka anni
wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. occasion la ci koor gi ñi nga xam ne sax seen ak ñaan bariwul woon toute la journée suñu borom nee na dee ma ñaan loo ma ñaan dinaa ko nangu, rawatina fajar, rawatina diggante nodd yi, waaye rawatina itam booy dog. moo tax sallallahu alayhi wasallam jàngaloon ni booy dog am na nag ñoo xam ne ndeysaan dañuy yàkkamti tàndarma xéewlu ba duñ jot a ñaan, waaye xëy na nga jiital ko boog balaa ñuy nodd wala heure bi jot nga ñaan li nga bëgg a ñaan lépp nag amul limite. ñaan suñu boroom mu faj suñu ay aaj yàlla ñu ko yàlla defal, waaye ñaan suñu boroom mu saafara suñu ay jàng yàlla ñu ko yàlla defal, waaye ñaan suñu boroom tam mu rafetal suñu jikko, rafetal suñu jaamu yàlla sellu ko te nangu ko, et cetera et cetera. mu ne yéen sama jaam yi ñaan leen ma, man ku leen jegeñ laa soriwu ma. léeg-léeg nit defe ne soxlaam bi mu am il faut mu jóg fu ne mu dugg fu pour mu faju, suñu boroom ne déedéet, jàppal ba set, lalal sa sijaada nga doogu jàkkaarloog man, incha allah booy woo ma lay wuyu. condition bi rek lenn la, mooy na fekk ne man gëm nga ma, wóolu nga ma, nangul nga ma. kon ku bëgg sa ñaan nangu, gëmal yàlla, wóolul yàlla, nangulal yàlla. soo ko defee boo ko tàllalee loxo mu wuy la. wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana yaramal say